أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow miy teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin. mbokki jullit yi gën a màgg ci yi jaam bi di jege boroomam mooy joxe farata yi nga xam ne sunu boroom da koo farataal ci moom balaa def nawaafil yi ak yi ñu sopp yi, ndax sunu boroom dafa wax ci xadiis qudsi yi ne maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. sama jaam bi mënumaa jege-jegelu ci li ma gën a bëgg li ma farataal ci moom. bokk na ca ya gën a màgg ci farata yooyu woor weeru koor. woor nag nekkul bañ a lekk wala bañ a naan diiru bëccëg gi rekk, waaye ak jaamu yàlla la goo xam ne dafa am ay chart, am ay ponk, am yu koy yàq, amit ay àtte yoo xam ne koor gi du wér mukk lu dul ci jëfe ko, te mënee su koo jëfe lu dul ci xam lu ko. ndax bariwaana kuy woor koo xam ne ab coono rekk la ci jële, wala muy yàq kooram ngir réere àtte ya. kon mbokk yi nanu gën a farlu bu baax ci jéem a xamlu àttey koor, xamlu it sarti waram akuk wéram, xamlu it li koy yàq ak li ko dul yàq. ndax ak jaamu yàlla ci lu dul xam-xam day mel ne pënn bu ñu wisaare rekk. xam-xam tamit bu àndut ak jëfe ko aw lay rekk lay doon ci boroomam. kon dinañ def lu ñu man ci leeral àtte yooyu ngir mu doon ak jàppandal di xamle ci ki xamutoon, doon it ak fàttaliku ci ki xamoon. mbokk yi, koor nag buñ ko waxee ci sharia mooy nga fekk sa gémmiñ ak sa biir ci bañ a lekk bañ a naan, fekk sa mpayit ci bañ a sëy, nga yéene ci jaamu yàlla. loolu lépp nag nga def ko diirub bëccëg gi, maanaam ci li tàmbalee fenkuk fajar gi, mooy leer gu weex gi wisaaroo ci penku bi di xamle waxtu julli fajar, ba keroog jant bi di so, mooy tàbbik waxtu julli timis. koor nag dafa am ay xeet. am na yoo xam ne farata la, mooy woor weeru koor wala kafaare yi, dinañ ko leeral ca kanam. wala nga ni der woor, moo xam bis la wala ay bis la, wala nga war a fay bis wala ay bis yoo xam ne dala war. kon yooyu yépp ay farata la. yeneen yu dul yooyu kooru coobarewu la, maanaam warut jaam bi, daf koy neex rekk mu def ko ngir sàkku ci ay yoon. woor weeru koor nag moom dafa bokk ci farate jëmm yi nga xam ne kenn mënu koo defaaleel kenn. moom nag am na charte yoo xam ne ca lay waree ak yoo xam ne ca lay wéree, amit charte yoo xam ne war gi ak wér gi dañ koo bokk. charte yi nga xam ne ca lay waree ba ci njëkk mooy majeur, nga doon mukallaf. màndarga majeur yi nga xam ne góor ak jigéen dañ koo bokk mooy génne maniw, moo xam ci gént la génne wala ci lu dul gént. bu ñaareel ba mooy sax kawaru naq wala kawaru foqutaan. bu ñetteel ba mooy am fukki at ak juróom-ñett. yooyu mooy yi nga xam ne góor ak jigéen dañ koo bokk. bu dee yi nga xam ne nag jigéen rekk la concerné, mooy règle wala ëmb.
kon koor warut ci gone. soppuñu ko it ci moom. bokkut ak julli mi nga xam ne dañ ko koy digal bu amee juróom-ñaari at di ko ca duma bu amee fukki at. waaye gone gi nag mënees na koo jàngal ni ñuy wooree bu tàmbalee di dëgër ngir bu majeure man koo tàmm. waaye nag deesu ko ko digal deesu ko ca duma ndax nekkut lu war ca moom. kon ngir bañ a guddal rekk dañuy yem ak yéen foofu ba ëllëg ñu àggale. ndegam lii am njàngale la dañuy bëgg mu doon loo xam ne dana jàpp ne ci kiy teewlu mu mën koo jàpp. kon ñoo ngi sàkku ci kiy teewlu waxtaan wi mu julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam doonte day wax sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.